sama waaj nekkul ne danga war a pare 100% pour soog a commencer non su dee am na importance rek jugal essayer. mbiri su naree ñëw rek day ñëw bul yàkkamti dara saa boo xëyee rek defal li nga war a def. échec ci yoonu réussir la nekk mosoo gis gagnant bu ragal perte. nekk millionnaire si na ngay gérer xaalis bi ngay am la rek. man ngay gagner 5000 chaque jour ay at ci kanam nga nekk millionnaire. am kuy gagner 100 000 chaque jour ay at ci kanam mu wër di ñaanaat parce que ni mu gérer xaalis moo baax. Robert Kiyosaki naan balaa ngay transformer sa calpe pauvre à riche transformer sa esprit pauvre à riche ba pare. copain pour nga réussir bokk na ci ngay déglu conseil ñi réussir ba pare. ku mësul am million mënu laa wax fan ngay jaar ba am ay million. ku baax yoon bi nga dugg nii du yoonu kenn yoonu benn nit kese la àndoo si ak kenn du la dimbali du xarit walla famille jot na nga xam loolu. gaay aimé leen vidéo bi te partagé ko su fekkee ku bees nga abonné bës cloche de notification bi pour vidéo bi ñu dugal YouTube envoyé la ko. jàpp leen si liggéey bi te koy aimé di partagé ngir ñuy gën a mën a def ay vidéo. bul dem ba si diggu yoon bi ngay arrêté non continuer rek ak lu mën a am. yoon bi ñépp jaar soo fa jaaree li nit ñi am rek ngay am moog li nga def démb defaat ko tey rek ñooyam ndax li nga am démb ngay amaat. xam naa du yomb nga jékki-jékki rek fàtte li xewoon démb mais soo amul doole yi ubbi beneen page fàtte démb du yomb nga commencé tey. bul abandonné mukk parce que affaire yi dafa commencé metti déedéet. faaw rek mu metti mais xamal ni mu njëkk a metti moo gën fuuf mu mujjee ko. soo defee njuumte bu rus ndax suñuy njuumte rek lañuy aw pour caan te ku essayewul du masa def njuumte. passion moo war a jiitu ci lépp looy def su dee bëgg nga koo def mu jaar yoon. sa avenir pour mu jàkk ëllëg mu ngi dépendre ci li ngay def tey bàyyi ci xel. école dëgg la jàngal nañ ñu fa lu bari mais lépp théorie rek la pas lu ñuy pratiquer pour sunu dund. te boo xoolee amul benn yoon bu ñu fa jàngal naka la ñuy gëmee suñu bopp. jàng boo xam ne sare rek la la mënal
léegi nag yow ana fan ngay jaar ba réussir kon jot na nga jugal sa bopp wëri xam-xam boobu. bul forcer kenn bëgg la, bul forcer benn xarit, bul forcer benn relation. bëggal sa bopp nga dund sa dund. ku dugg sa vie ne ko bienvenue, ku génn sa vie tamit moom la rek ne ko bonne chance. ki nga bëggoon dafa la trompe waa mastu metti na trop xam naa sentiment boobu, mais pourquoi boobu ba tey nga koy xalaat fàtte ko nga ubbi beneen page. lëngoo neex na lool mais koo bàyyi mu dem ak ay mbàkkam. su la kenn bañe bu mu masa metti non ndax am na sang yu la bëgg. am na yoo xamante ni sax danga ko war a dépasser nekk fii di yàq sa temps ci lijjanti ñi la bëgg ak ñi la bañ. yow mu doon seetaan vidéo bi su fekkee neex na la maa lay ñaan nga aimé, bu dee ku bees nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu mu dugal YouTube envoyé la ko. danga wax sa xalaat ci commentaire yi, partager vidéo bi ak say copains. jaajëf.